ci jërëjëf jaajëf Abdoulaye Diop nu ngi lay contané bu baax di nuyu passepartout Yassine Pouy ma ngi lay bégué auditeur yi déglu yeen ngi seen journal des faits divers khalas ci bir RFM 94.0 waxna ni la radio de toute l'actualité and ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Momen Ndiaye Bane siarat na la ziar na la ngi dox waaw bu baax bu baax sax sante rek ni ngi sante bu baax di ñaanal ñepp jamm ñepp yalla mi borom jamm yalla def jamm ci reew mi def ko ci xélé xolé def ko ci bir kër yi ko bëgg jamm yalla na yalla may jamm ku bëggul jamm yalla may la jamm su ndomi sénégal yene bitim reew yalla neen yalla may jamm ak xéewal moy gambien yag wa mauritanie ñepp way déglu xlas yalla neen yalla may jamm meline wërgu yaram may len ay copar buñ mëna téral seen waju di nefi kuni amin yalla na la ko yalla may kuni wul amin yalla na la ko yalla may amin jere ngeen jëf amin jaajeuf baan amin ñay ñu ngi xiar Ababakar ma ngi délo siar ki bu baax ban tok na temps bu yag di ñaan mais ben yon la du dégg sax ngani amin son ñaan mom pour ñepp la amé mom xam nga mbir yéne la té man xamna li ma yéne ci xolam da ko jarul muy ñaan man amin xamna li ma yow fi na bo doon ñaan yow da na man amin ndax exception la mais ban mom buma ñaanale buma ñaanul xamna li ma yéne ci xolam lu bon def nga ci fi mako yalla baana dal yalla baana ma ngi né siar à mon sens ci wol mbeus bi buñ ko yéggalé fekk na fi ciol massage waaw egna oh ban waji wona ma waji wona waaw li ci xawa ñul nak moy mom limu jox man limu ma jox conversion mënu ñu ko tek ndax ay conversation yu mu doon sekk ak femme bi la pour bëk ci wanene mok femme bi au-delà de massage bi sax dañ doon genn mais xam nga loolu mom mëno ko tek mom kay day wax mu leer ni la démé loolu la wax mom non loolu ma yonne da expliquer mu leer nañ dedet manam bu ko femme bi né bëgg na la mu ne ko mala raw mu dajale yoy yonne mako yoy ñu mako exploiter dama ñuy partenaire ñu and ci xala pour fofu bala nga yaru soli de mom def na audio yu bari di balu ak fam bi wa loli deg na woné ni carrément lam doon wax lepp dara amu ci dernier développement yek na lool waaw neen mi ngi jéggulu fam bi mom moko toor wa mais ñi xalam dañu ben xana am xana affaire bi dafa exagéré wala du lool c'est fam lu ci ne c'est que fam bi ci bopam ko bëss yow xam nga ni ciol massage mu tassé ma ngi jéggul bi ci sénégal ak bu ci bitim réew yam ma ngi jéggul bay ma yégal ci partenaire yi doxalal waaw doxalal établissement wa keur serigne touba fall et frère sank passeport daf ma passe ben auditrice ni ñu koy waxé ni ci partenaire la koy waxé motax il faut ma soppi doxine femme bi da ko parkeriser xam nga établissement wa keur serigne touba fall et frère boko waxé sa xel day dem ci gamu vite fait ñu andi gamu vite fait baxé ko askan wi gëreum également sabu faniko sabu bu man teggen am bu ndaw am bu mak sakan mais également bax lol ci boy faute ndax day sétal ba paré dila baye xet gu neex benen partenaire bu ñuy andal ci xalaas mom modi comptoir commercial de plomberie du Sénégal spécialisé ci walu sanitaire fi ci réew mi ci woteri ak plomberie matériel yu baax te garantie lañ ciy jaay mais également di liggéey lu am solo ci walu irrigation safi lak di produit agro safi dolel xalé yi énergie et croissant première céréale locale instantanée pour enfants 100% naturel lolu moy safi lak Touba Daru Salam distribution ñu andil parfum de chambre bi di Dolca ak parfum bi di Saphir di partenaire également ci xalas plateforme transfert d'argent Senwave ñomit ñi ngi leen di gërëm bu baaxa baax nga xamne doomu Sénégal yi nek bitim rew wala kon ñi nek diaspora bi dal lañu ko jaglen ngir buñu bëgge yone xaaliss fi ci anam bu yomb te mucc ayib nañu utiliser Senwave Ababakar aje ñu ngi lay kont wa yow man balen ma de ñu ngi lay contane bu baaxa baax partenaire ñom ñi ñuy wolu am confiance ci ñun xamni émission bi tabarkallah mom la aduna deglu ñu ñew lekkolo ñun ñom tamit mu ñu yene fay ba ni yegal fi nekkon non fiñ ci tol moy waji ci guddiga dafa def live ni ndoy baat mi nga xamne jangul xamul dara ci ordinateur ak facebook ak ñom sen et puis li tax ju doli neena ndaw si doon wax daf ma fay xaliss pour ma tek ko ci internet bu la nekkon ko wax lolu wajoju waji lolu wax mo xam bi ma woy telephone nak xamal na ko niko man bamay def direct ci internet leer na ma ni ko ko dompat mu joy donc waaw bamay yow woor na lolou mom woor na la bamay nek sanawé di def direct defé na ni bobo direct ni koy def ci réew mi bari wuñu lolou la ko expliquer nak niko nak ginaaw né nga ndaw ci nak daf ñoo fay ñu la li ci lolou mom dañ lay bayyi suñu bor yalla rek informé juste est vrai liggéey té bañ ko fayé bor def na ñun lolou lañu jang bañ ci leble également wa bañ ci leble bañ ci fayé bor wax dëgg rek té yalla tax ndjay ban lé la bazooka mom la mom lay nuro wala ma jinn mo tuddé lu tax do ko wax ndjay ban lamb la
Sidi Diakhaté tuddé ma lambu ji reey le 10 fele ci ties kon de bo fa yeggé deg fuñ ko yuxo nan ko Diakhaté kaba yéré Sidi Diakhaté jojo lambu lambu ji ndaw lambu ji reey Sidi dal dawla mo bëgguna tuddé lambu ji xam nga ma aussi daf ma sax ben affaire bu am solo ya dama lambu jo publicité wul du siw deug la motax duma ci wax tank fayu ñuma eh way sa mom ya ci ya ci man lañ ko tuddé way na doon bu bëgg na nit ko xam bopam mer ndo ya lañ ko tuddé mer ndo ya dañ ko ñu tuddé wa bëgg na poser bopam ba xam poaw Mamadou Ndoye Bane waxuma la yow nañ ko tuddé mer ndo ya ba xam mer ndo ya kay lañ ko tuddé ak man ah d'accord mais buñ ma fayul duma ci wax kon le 10 la ci avril fa lay ci way yow na nek le 11 ki sama xarit la bo xul duma wax kon do ñew do leen mo gungé lamb ji kon wala ki noro leen ma gungé lamb ji ma xam mom rek diwna la beur bi ne moytul de njay waaw yalla na la bazooka dal lu xew ni bazooka ki waaw dañ ko jaay bazooka ak xoma lan bazooka fital yi ni ngana bazooka dal moy ñi nek ci Facebook bi ci YouTube bi yeen say ni dañuy jaay fu ngoura ah mom mu fay xaalisam na lañ ko woy bazooka ne bazooka ak benen tourno waji dina ko wax bazooka mom war na am doole aba aba so morom neu fi de deug bazooka lañ ko mëna tuddé no deuglu deuglu assalamu alaykum africa assalamu alaykum senegal assalamu alaykum émigré waaw momen ndoy ban ma ngi leen ziar bu baaxa baax man dama am ben problème yo xam tane ci youtube lama dalé amna sénégalais yo xam tane dañuy jaay ay garab yokku awra bi ak yo xam tane ngi né garab bi sogo utiliser mën nga yak ci sey bi do am ben problème au maximum dal 2 heures temps da ngay am ci sey bi do am ben problème garab bi lum tudu bazooka la tudu ñu ne bobu mo yokku awra bi bazooka ñu ne bobu mo yokku awra bi man lool la jënd ak andira buri mom la ko jënd ci youtube la ko sétane kuma jaay garab bi mawda ñaan la tudu mawda ñaan ku publicité garab bi Cheikh Abdoulaye Ahmed Cissé mom moko publier sur YouTube bi Ahmed Cissé Cheikh Ahmed Cissé lol moko publier sur YouTube bi garab bi bazooka bi 55000 la ko jënd man Suisse la nek ni wone dama joggé Suisse ñew Italie jël sama garab bi ndax da ka jox GP bi mu indil mako Andra Bourou bi 30000 francs la ko jënd ñene bobu soko nané da ngay sawar su fekkene da nga sonu lo de dindi choono bi su fekkene sey nga tamit nak da ngay yag ci sey bi a maximum 2 heures temps ou bien 3 heures temps lolou yep du deug da ngay nek di nax nit ñi rek ñu wo borom city la ñu sol gram bu bi mok mot di len filmer di len woné garab li lay faj li lay faj li lay faj du deug garab dara baxu ci bazooka la tudu ñu ne bobu mo yokku awra bi ak andira buri ñi ne bobu ndox la bazooka bi bobu produit yo xamne day melni comme pomade la dal dara baxu ci ma woko mané ko mu joma xaliss sama xaliss bi ndax loolu lañu wax ci YouTube bi ñi ne ma garab soko utiliser luñu la wax su fekke ne gisoko ñi ngi la délé sa xaliss bi ma woko téléphone bi ma woko loolu nangul jël sama téléphone bi ma woko encore nangul jël sama am envoyer vocal bi nangul jël sama vocal bi manako garab bu ma way bu ma jaay baxul lay luma bëgg comme li ngeen wax ci YouTube bi ngeen garab bi soko utiliser su fekkene baxul di ngeen del sa xalib mané garab bi man 21 jours la ko utiliser dara baxu ci ak andira bour bi tamit nak manako légui luma bëgg sama xalib na soxla musaka masaka bu metti manako man ma ñak sama xalib encore ngeen saga manako man li man duma la baye ak yalla dina ko dox tamit nak jënd na sama pistolet duma len wax xagn la wara ñew Sénégal duma len wax ban année la ñew Sénégal yor na sen numéro su fekkene sans ñu sen numéro bi ku nek fu nga nek lu nga gis nga xam yalla lool la dogal dal waaw man dal paré na ci wona len pour ñu déllu sama xaalib nangu me déllu sama xaalib sen vidéo baangi ni ak sen photo baangi ni dañ am groupe nak groupe amna ñi wax nek ñi nek Gambia amna ñi nek Sénégal ngir yalla immigré gaay yi comme yu bari am ñu yéram dé ci immigré kon nako ñun ñu yéram suñu bop bi ku déggul li ñu baña moytu jënné ay garab ci internet ci YouTube surtout YouTube jaay kat garab yu bari yo xamné dañuy jaay garab ci YouTube li lay yokku awra bi ni lay def
ndax dañuy nek den ak di lek xaliss doom adam yi ragal ragalu ñu yalla ban bala ngay ñew ma wax li racine roots ndjay wax ay way ku yor sa materiel yeuse yam ci teggam yalla xamni arme la bazoka arme la mu ne ko yor sa 22 rl mu ne ko 22 rl sax arme la waaw pas que sax arme waaw ku ci nek dal nga yam ci bi nga weyo te baña dem outil bazoka Sénégal kon mo tax chaque fois kada ngay choisir sa champ de bataille rek mo fakkene ne yow ne nga comme lawar wer nga yor ba pare beug dem ne da ngay outil bazoka beug dem Palestine ñu yeggale parce que yeen ko nek ci wax dara ci wax ko nek yaar yalla jox na la sa arme hein maniko xam nga elerase mu no yor matraque ba nepp songu irak lolou mom deugleve xaw ko luy elerase xawma ko ci lance roquette anti char bo wëgeul nak bazoka wa lolé di joy da xamni no mais ban ba des mais serigne bi joxe bazoka tontuna lu wax deglu ak lay nuyu di nuyu kep ku nek ci radio bi ak ñuy deglu man cheikh ahmed cissé la tuddu bi sénégambien deglu na waju lu wax ak ñeneen ñu melni mom ñaari tontu la ci am andala buri ku ko yuuf ci rewum sénégal ak gambien man mako fa indi dox tassé ak mom nigeria ay kelifa diko utiliser ma dox ba xam fañ koy defé ñew taggu suma serigne mu jox ma ci ndigal ñu tuddé ko suñu mam andala buri gor gu magla won ak garab gogulé di ñuy tuddé bazooka li waju wax nak den koy jox akam ak geudam respectel koko ndax ko am sa xaliss jand bo contane sañ nga sante bo contanul sañ nga geureum mu bari nak ay point yu ci nek way lama ci tontu moy andala buri dama wax ne kep ku ko nan ben goox te gisso ci njeriñ bo pare dello watal jotat sa xaliss liñ ko jaye ben yon len dello waja daf nga dafa am gastrique daf ko nan mu sonnal ko way waxul amalu ko njeriñ amma bazooka nak mbir mu compliqué la ndax nit ko koy jand su fekke ne garantie ba la beug sañ na la wonne bama koy jand ci ni la tollu le jeufandiko nako ni la em le waye nit ku ñew jand jeufandiko pot bam jeex gisoo la ci tubayam togat na la gisuma dara sañu ko weddi bo ragale yalla waye sañu ko deugal lolu awma ca tontu waye garab ku ko jeufandiko ben bis bazooka soko jande sude dafa bax bu deful ni baxul demal delo ji li lay tontu ci waxam respecte nako joxna ko cieur lenen li nak moy yaw ndoy ban ak ñi nek ci plateau bi ay gor ngeen en tant que yeen ñi nga xamne radio bi mo fi nekkal askanu yeen ngeen nek fi meun na leena may tay juromi bouteel juromi nit ku ne nan bu ngeen xey yeen ngeen waxal sen bop bu boné taxaw len ne andala buri dafa bon ndax ku nek ci askanu di jaay garab ta baxul den ko wara waxtane ndax dafa am risque waye bu baxé deñ wara woné né li di amuñ lu mel non man nanguna lolu juromi bouteel man nako mé juromi bouteel bi ñaar fukki nit man len ci nan ku né na xelil kenen ñaar fukki yeb bu kenn na baxul rek ma bayyi jaay ko billahi wallahi tallahi geñ na ci magay ak yalla ñaar fukki nit diko nan su kenn na baxul ma ba suma bawut man yalla na gëna yees ci askano mo bok kon tontu wu gatt wi la ci tontu waaw señ bi ci ñing koy jaar bax de nga lool la tontu waaji waaw alhamdullilah neere dina yone juroomi bu leen man santuna mom man mom santuna bax waaw man mom baxna mom santu baxa baxa santuna baxa mom juroomi bu teel mom neena da ah lay jop santuna baxa baxa ah bumako sant rek jox ci ñom sheikh ñing ak ñom papa jaw mais budé man mom santuna bu wër waaw santu bax sant señ bi rek sant señ bu baaxa baaxa jay juroom bitel sax la gëj aba am yu xam na duma ci wax kamé ay bitel non juroomi bitel dal néna dina ko yone pour ko bëggo yuus nga yuus ci lan nga dul wax non ci bitel yi ñ lay jox wala ci bitel yi ñu jox la limu tontu wax ci bop mek mu ñew mek ko bëgg jox nako sanjaaf grawl may nañ ko ko en tout cas war nañu arrêté ñu ñuy nax ci affaire de li daf lay defal li wala li daf lay defal lele té ko man ban mi moñu yeb
Je ne sais pas si tu es là. Ban kër gi amul kenen ku bëgg la ilaha illallah ban lu ñu yëkkati seen loxo fé dé ban ki kan ana ñiko bëgg ana ñiko bëgg nekk ñu fi ana ñiko bëgg nekk ñu fi ban ki lu xew ci mok soxnam ki neena soxna ci dako sacc ba paré des fesses am benen jëkër da doon jaay ay jazzner mu jaay ko valeur 3 millions lek xaliss bi mu dé calpé mu sacc 90 000 am mu ni ko fay ma sama xaliss ndaw ci jël ay bagage am dem seen kër jek jek gis ci estate bi muy marié day la xilna ni bala ma ci wax tamay deglu ba pare acha acha damay ñoo ka sama digënté ko sama jabar bon def ma abandoné won dañu amone problème mu abandoné won té bu mu may abandoné mu ma yoru sama xaliss xaliss bi lu mu démé dam ko joxone jisner pour mu jaayal mako jisneri 3750 mu jaay jisneri mu jaay jisneri bu mu jeex mu encaisse xaliss fi xaliss bi reeg mu ngi lek nank nank bu xaliss bi jeex mu jek jek dem abandoné mo bu mu moy abandoné ben problème la ñu amone problème bi moy lan comment s'appelle dafa jëlon sama xaliss sama bir pousset 90 000 bu mu ko jëlé fekke man ak mom kessé ak yalla ñu nek ci nek bi xaliss bi pousset bi dafa amone yenen xaliss mais mom 90 000 lay jël 90 000 lay jël après mu dem man ben jour la genn ci Alex ma am lamay jënd mo xol sama pocket 90 000 gis mako bon mané ko mënu nek mo woko mune mo xaaral ma ñew manako 90 000 mu ñu dem fenn manak yow ñu fi nek sa ci ñewon fi yaakaana leen xaaliss bi da koy jël amna xey yenen xaaliss biir yenen xaaliss bi da koy jël mais lutax mom ko sacc bi jël yenen xaaliss mu jël 90 000 kessé mu bay sama pocket fi munu nek sama xaaliss mu nek nga gennako ma wo yaayam ak papam ak ciéker yaayam parce yaayam ak papam dañé défossé dañu amone problème ma wo ciéker yaayam ma wo yaayam expliquer ko mom ci bopam ñu dem bu ciir munu mo wa am problème fekke man mako jël dina ko fay teng dina ko fay bop ñu dem bu ciir mune mo waw mu dem keur yam xamoo yam lu mu wax te pis yam day wax ah so waxe yow ya ko jël li te ya ko waral fe dañu wax ya ko jël ñu ñew bu ci mu ne mu jek jek jël bagage am yépp sama bagage yépp ko dem te may mu ko bat mu dem keram mu tok tir man ma yëmbu ma yëndi sama famille sama ben sœur bo ak sama ben ay famille sama famille dal ñu dem fofu bu mu démé bu ñu démé ya mu né kiké dootu ñoo fi mom ci bopam waxul dara mu nopi man ma wako man ko da nga ñoo sey ubé do ñoo sey mu né mom man dama mu nga may mo sama pat man tamit ma waxta avec ma waxta ak sama famille mo waxta ak sama famille ma expliquer ka bi lu mu démé yépp sama famille mu né lool mu ñu nek da fa la yoro xaliss yoro na le 3750 na la fi sa 3750 deng man tamit lol la wax man ko man xaliss bi mu lay jox ni jox mo la jeznay la liggey la man ma am problème muma amé problème la dem yonam man muma amé problème la le dem yonam man buma amé problème le dem yonam deng a préparer ñi dem bu ci bir man ma dégg ciek ciek rek ma gis estati ak ki may nañ ko jabar may nañ ko jeker ngeen bal ma may nañ ko jeker man affaire bi jaxal ma man ko tak ci gaw ci kaw tak bon ma wo ni jaayam mune mom non man yekumako es yow boy mune boy li ngay wax ni c'est dangereux man ko ah lol mo am de mune li day non man ko ah mune nek non la ma wo papam bu mes papam ci bopam ma wo ko papam bu takkon sey bi papam bu mu jur mo tak sey bi mo woko papam mo ne moy waw da nga baye sa jam manako man kan la ko baye man jabar sukoy baye sukoy fasé day am témoin mais billahi wallahi tallahi musumako fasé té mbokuy meewon ñu ngi fi fasé mo
affaire bi non la démé musuma ko fassé dafa jék jék rek dem yonam abandoné ma ndeng mu dem kenen takko té mu ngi yott sama alal mais nit ki bala ngay kenen tak la ñu fessel ou bé nga fay alal jambour man lool mo moy jaaxal asay lool kessé kessé mo moy jaaxal wa khalas lool lan ngeen ci wax lool man lool mo moy jaaxal ak tellement yéme nak jaay ndaw sa dem nak 3 millions ak 90 millions waji mom la ko jiñ 3 millions yi mom ay jarnerium jaay la paré versé wul 90 000 am néna ci ay waxam parce que calpem la tek 90 000 ak yeneen xaliss ñu ñew jël 90 000 yi ba fa la ci dess té ñom ñaar rek nek ci kër gi mu jiñ ko ko ndaw si niko waaw su fekke man la dina la fay mu liggéey ñu fekk mu bop ay bagage am dem seen kër yaaji ne ko lankal néna dal amul loolul jek jek rek gis ci estate bi ñu estate mariage maye nañ ko maye nañ ko gis nga ñaara ngi bu lo ko bo de gor yalla natalu ko ci jabar yaquma moy jabar ju sacc ak jabar ju salté salté ben ngi bo de jigen yalla natalu ko ci jëgeur yaquma gor guy fet waaw gor guy fet mom baxul ci gor baxul ci jigen wa meeno ci gor la gëna bon mu nga am jabar muy fen de ba d'accord na mais ci gor la gëna bon mom nit mo warta fen nit xam nga dem deug le deug gor ak jigen ya mais man li duma ci avancer tank fam bi duma ko deglu mo wax bare wa fam bi ñu koy wo netti fane ngi ñu koy wo portable bi day sonné mais du jël lolo tax ah wa kon baxna affaire bi defena ben tali la lolo tax wo nañ ko bo son day sonné rek du jël ma nga ci sey ba mom di sey seyam Fall Babacar waaw joyeux anniversaire waaw Babacar Fall suñu directeur ay ay anniversaire tay ay docteur way Babacar men Babacar le grand journaliste ñu koy ziar bu baax di ko joyeux anniversaire mais tamit am jabar jo xamni tamit su fekke pistole nga yor mo ni wër di dëkk bi naan pistole nga yor genre jabar yoy tamit baaxul non aromay parce que ñi ñaan ci aromay dañu bari man amna ay sama ay grand yo xamni ñu may envoyer sms rek ñaan ma jël so soxul ci buteli soxla nañ té mënuma wax comme kan seen tour amna soxno so ci may ban may ma ci ma may sama jëkkeur fofu amna problème may ma ci ma may sama jëkkeur kër gogu amna problème kër yi dañu xumbu de ndjay jay kër yi dañu xumbu ay bitel la waw amul jay detail non non neena kay fukki budel bu ne fukki nit meun nañ ci gox ku gox lo yek nga wax nan stop la may oui ma allo président allo président de la république le président de l'europe ko barak san da gori na zero du verse verse ko gori président de la république président de la république mo demo ci sous dans la carte de capital sur la constitution 1902 mi sama def ko na yak la chay la mo nek la résidence officielle du gouverneur général l'afrique occidentale af le corps salaire c'est en 1964 82 voilà 2012 ma salle depuis 2012 mi ñam final fi ñu xam ba am ci wote ba ko jet président de la république ko kalor falor salam alaykoum Allô, bonjour. Oui, bonjour. Je vais vous présenter avec vous. C'est Abdoul Mbaye, l'ancien premier ministre, actuel président de l'Alliance pour la citoyenneté et le travail. Monsieur Abdoul Mbaye, il est où est-ce que vous avez parlé de la Je peux avoir le président? Non, il est occupé. Il est toujours occupé. Oui, il est toujours occupé. Il n'est jamais disponible. Ok, je vais vous comme vous le dites. C'est fuyant ses adversaires. C'est pour cela qu'il n'est jamais... Il est toujours occupé. Il refuse de prendre le téléphone. Il refuse de faire face à nous. L'essentiel, vous faites que le message soit en train de vous dire. Vous faites que vous ne pouvez pas couper. Je ne vais pas couper. Je ne vais pas couper parce que le téléphone n'appartient pas à vous. Ce n'est pas vos fonds qui payent la Sonatel. Hein. Voilà. Tu leur transmets mes messages. Bismillah, ma gueule est déglue. Voilà, n'est-ce que vous n'y avez. Wow. Il faut que le procès am n'a yoku du fond que fougue ou l'ouana. Procès pour l'âme. Le problème de Hadji Sarr et d'Ousmane Sonko. Ah. Oui, c'est un complot de depuis Bob Lady, qui est dégoûté, ma voix rien du tout. Mais il va falloir que vous am. Ah, yow lolou nga ci xaar dal effectivement il faut que mo leer parce que bu ko ray yuxu dina djib fiñ ko fogué wul wala yow ko fogué ne fofu la yuxu di djibé kana chez vous kana ci chez Macky Sall ah mo gën de chez Macky Sall fofu la yuxu di djibé parce que complot biñ ko done complot c'est inadmissible hein ñay yefi ciuné dañu def je l'ai toujours dit à la population sénégalaise que toujours Macky Sall il n'est pas capable de gérer le pays
kon nak nit ki boy demé ci ben mbir xalé bu touti yeugal sa your ah ba nelawato lekato ngeen def des complotations yo xabaté ban complot nga gis yow la sa c'est mes complotations complot Moussa Mbaye oui Moussa Mbaye dama ni oui mari deglu ma dama ni bo fi lijeenti kayeb jambar yaangi ak sa livre bu kenn lijeenti wul lolu c'est personnel c'est personnel ça n'a rien à voir avec le pays li ñu wara casse parce que nous demandons la démocratie vraiment duma bok ci ci xabat ni ñom lay jema jël ci len tej jëm la yëngal sama kër jaxassé mak sama jamaax mu daw voilà il se tramé lolu ça n'empêche que on a jamais peur de lui et nous serons jamais peur de lui hein ba légui yow man oui ma seigne bi may oui légui yow bu président ñëw mané ko lam bu ñëwé néko waaw su féké mo moy diriger ñi xamanté ni moy tribunal bi nañ organiser procès bi bu ko défé ñu sétal Ousmane Sonko kenn ku né jaar yonam ba acha Moussa Mbaye ñu ko jip fañ ko jubé wala acha ala légui jërëjë votre correspondant peut-être pour le moment ba après le temps c'est là que na ci jot c'est terminé na ci jot voilà.